kon bu ñu xoolee ba ci biir li nga xam ne moom la ñu tuddee ne mooy njariñ daal njariñ li mooy jigéen ji bañ am doom moo xam circonstance bu mu nekk ci yooyu ma limoon sànq ci ban la ci toll te leen di gën a doy waar it nag mooy xooluñu ci gone la xooluñu ci mag la képp ku ñëw hôpital wax ne da nga bëgg a def planification familiale dañuy wax ne ñoom li leen gënal mooy nga ànd ak sa jëkkër ba mu jox la accord nga di ko doog a def waaye nga ànd ak moom nga bañ a ànd ak moom yëpp dañuy wax ne droit wu jigéen ki la pour mu def planification familiale kon bu ñëwee dañ ko defal te ma dolli ci it ne exiger wuñ ci pour jigéen ji nekk ku marié mën na bañ a nekk ku marié mën na nekk ku marié comme ku amagul jëkkër fi ñu li ëpp ci ñi koy def mooy xale yu jigéen yi nga xam ne si sax duggaguñ ci biir bu mu sëy te ku ci ñëw ku nekk boo présenté woo wax sa besoin ne da nga ko bëgg daan la ko defalal ak méthode boo ci bëgg daan la ko defalal donc noonu la fi demee fii ci réew mi noonu lañ koy defee yi ma wax ni yëpp ñu ci bari ci société bi tey ñu ngi dox ak moom di wëndeelu ak moom ndax moo leen di may sûreté ngir la ñu bëgg a def ñu di ko def te li nga xam ne si moom mooy doom du ca sosu kon mën nañ jàpp ne bu dee ci xeetu mooy yàlla bokk na ci méthode yi nga xam ne si daf koy yombal donc bokk na ci avantage bi ki koy def di am mooy dana ko yombalal moom parce que avantage la ko tuddee moom bu dee inconvénient la ci ñu moom avantage la ko tuddee mooy dana ko permettre muy def la mu bëgg a def te loolu mu ci war a sosu di doom du ko ci am bu dee lu jëm ci wàllu préservatif yi ñu wax ne dana leen permettre même bu fekkoon ku jigéen ki muy sëyal ku góor ki wala ku góor ki ku jigéen ki muy sëyal dafa am feebar buy wàllaate lu jëm ci wàllu jàngoroy sëy lu jëm ci sida wala nangam bu utiliser loolu dana ko permettre mën a jëfandikoo ko jote ak moom te feebar boobu mu amoon moom du ko wàll donc yooyu mooy yi nga xam si moo ci am yi ma lim yëpp nag amu ci benn boo xam ne dafa sûr à 100% benn bu ci nekk nit mën na ko jëfandikoo mu protéger ko ba du am doom beneen jigéen ñëw gis mu jëfandikoo ko moom mu jëfandikoo ko ba pare kere mu am doom ndax benn bu ci sûr à 100% amu ci gën nañu xaw a gënante rek ci seen biir ci wàllu sûreté noonu laa ko mën a waxee kon xam naa ma jéem a ñëw nag ci yenn ci inconvénients yi bu fekkee déglu ngeen ni ma ko indee seetlu ngeen ne rawatina ci yi nga xam ne si mooy voie hormonale yi nga xam ne si moom lañ ci ëpp lu ñuy jëfandikoo mooy ki nga xam ne dafa def brin wala dafa piqûre wala dafay naan ay doom wala dafa am benn partie bu muy taf ci yaramam gis ngeen ne saa su nekk dafa am ndox muy sotteeku ci biir yaramam ñu di ko wax œstrogène ak progestérone te ñaari ndox yooyu wax laa ne la jigéen ji da koy defar yaramam da koo am mu di ko defar waaye bu koy defar suñu borom da ko réguléral ba weer wu nekk bu tàmbalee dafa am quantité bu mu ciy defar di ko libéré fu cycle am toll nekk am na bu mu ciy defar œstrogène lay njëkk a tàmbali ba cycle bi xaaj daanaka mu doog a tàmbali progestérone bu ci nekk dafa am lu joué parce que ñoom ñooy tàggat butitu njurukaay gi ngir waajal ko waaye bu cycle bi jeexee dañuy jeex ñoom ñaar ñëpp ngir butitu njurukaay gi mën a soppeeku waaye léegi jigéen ji nga xam ne si moom mi ngi fexe ba ñaari hormones yooyu waroon di wàññeeku duñ wàññeeku ndax patch ba mu def wala brin ba mu def di continuer di libérer ñaari hormones yooyu œstrogène ak progestérone ngir di ko téye butitu njurukaayam nga xam ne mën na toog ay weer du gis baax hormones yooyu di continuer di yokk te hormones yooyu c'est des hormones yoo xam ne bu fekkee mi ngi bari ci yaramu doomu aadama bi te tombewul ak mu nekk état de grossesse dañ koy jural yeneen conséquences déjà deret ji waroon di génn ci jigéen ji te génnatul weer wu nekk mu waroon di génnatul war a mën a nekk ci yow ay weer ku nekk war nga poser wu la question deret jooju fan la nekk butitu njurukaay gi nga xam ne si moom weer wu nekk dañ ko waroon di libérer bu fekkee amul liggéey te liggéeyam mooy ëmb sosu léegi loolu amul nga bàyyi ko mu continuer ci loolu butitu njurukaay googu nan lay mel ak deret jooju bu fa continuer di nekk te waroon a génn te génnul nu muy def bu yàggee da koy soppi da koy modifier mën na ko fa jural li ñuy tuddee cancer de l'utérus te cancer du col de l'utérus boobu dara waralu ko dul cellules ya fa nekkoon yàgg nañ fa ba soppeeku ba melokaan bi mu am ak melokaanu cellules yi ci yaram bi nekkatuñu benn donc finalement dafay développer benn cancer te bu ko développer mën na ko indi jafe-jafe yoo xam ne si jëriwu ko fenn fu dul foofu te fii ñu nekk ci Sénégal day gis nañu ne cancer yi bari na fi lool waaye cancer yi li mu fi bari ndax at mi ñu génn rek am nañ ci 11000 cas 11000 cas am nañ ko ci fukki junni ak benn yoo xam ne dee nañu ci cancer am nañu cancer 7800 yi dee nañu 7800 daanaka juróom-ñetti junni yi dee nañu ci at mi ñu génn kon kooku li may rey moom corona réew lu xaj ba sax laa wax ci gàttal te biñ ko xoolee gis nañu ne jigéen ñi ñoo jël daanaka ñoom ni ma ko mën a waxee 67% maanaam téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar ci cancer yi jigéen ñi ñoo ko jël
góor ñi ñoo jël 33% yi ci des te jigéen ak góor ñoo bokk fi ñu lekkee ñoo bokk lu ñuy naan lan la jigéen di jëfandikoo te góor jëfandikoo wu ko ba tax mu am xeet yi te jigéen ñi cancer bi leen sonal mooy cancer du col de l'utérus di butitu njuurkaay ak cancer du sein te ñaar yépp li ko waral mooy hormones yii di sotteeku seen yaram bi di continuer di leen jure loolu ma ñëwaat ci kon ñu jàpp ne loolu étude war na bu yàgg ne un taux élevé de progestérone continuel dans l'organisme en dehors de la grossesse mooy maanaam hormone boobu di progestérone continue wu di sotteeku ci sa yaram ci jamono joo xam ne fekkul nga wan lor di ko def de façon continuelle dafa bokk ci hormone yi nga xam si dañuy joxe cancer kon ku ko am bu mu la jaaxal beneen bi dafay yokk tension wu nit ki parce que nit ki volume sanguin wam heure bu tàmbalee di yokk mooy maanaam deretam parce que jigéen dafa war di libérer deret nga gis sax jigéen ñu naan ko da ngay faral di naan fer ndax deret di ngay ñàkk ci weeru nekk nangam moom nag bu fa nekkee di continuer loolu dootu am cycle bi dootu équilibré da ngay daal di gis ne jigéen di ko tàmbali jëfandikoo dafay daal di tàmbali am yaram yi ci ëpp ci ñoom am na ñu muy jeexal sax nag yooyu yeneen conséquence la mais ñi ci ëpp da leen di góox aw yaram boo xoolee seen biir bi dafay def ndombay biir tissu adipeux bi nga xam ne mooy joxe biir dafay tàmbali di yokk ci boppam ay jigéen la ñu doon yoo xam ne boo leen gisee migraine daf leen di yomb bopp bi metti fu ma toll sama bopp bi dafay 10 semaines dafay tànk bu yàggee nga dégg la ñu jàmbat ay tànk yu metti yu dul jeex sama tànk yi dafay diis dafay sama tànk yi foo ko fekk diis gann ñeneen ñi sax foo leen fekk ni jël seen tànk di sotti am ndox ak yu ma xamul nangam la ñuy def buñ la gisee sax mën nañ la jàppe naa la diriyànke nga dangaa am yaram dangaa nangam te yow li ngay def xam nga ko dara warul ko dul pilule bi ngay naan la wala piqûre yi ngay jël la implant ba nga def sa yaram la dispositif bi nga def la yu mel noonu mooy yi xam si moo la koy jox donc lii lay demee indi leen conséquences yooyu te yooyu nag bu baree tension da ngay daal di am ak moom dëkkaale mooy maanaam sa tension artérielle dafay yokk parce que sa deret dafay diis léegi nag bu tension bi yokkee ku ne xam na ne liggéeyu xol dafay daal tàmbale yokk xol bi da tàmbale yokk nga tàmbale palpitation léeg-léeg bu yàggee sax nga mel ne dalay fatt wala yu mel noonu di la ko def te loolu bu yàggee la muy indi mooy butit yi wala deret wala yoon si yi nga xam si moom deret yi jaar da leen di sonal ci liggéey boobu mu leen di liggéey loolu ndax graisse googu tàmbali bari day fatt yoon yi te bu yoon yi fattee liggéey bi dafay daal tàmbali wàññeeku foie bi muy res yu waroon da denc suukar si liggéeyam di tàmbali gën di metti rein yi seen liggéey di tàmbali gën di metti bu yàggee mu jox la diabète mën na fa jaare mën na la jox insuffisance rénale nga am problème rein ngay dem bay def ay dialyse yu mel noonu yëpp mën na la ci yóbbu boole kook nag cancer ba ma ca waxoon sànq nga boole kook arthrose mën na la ci indi bu yàggee sa yàq yeeg yëpp tàmbali am ay jafe-jafe lu ko waral mooy yii nga jël sa yaram di ko ci dolli continuellement te bokk ci pendant juróomi at pendant ñetti at pendant nangami weer boole kook la nga waroon a gis te gisoo ko yëpp dajaloo ci biir yaram bi jigéen ji tamit même ñi dem ba dindi ko sax léeg-léeg sax boo demee ba dindi ko sax ci sa yaram dana ci am ay conséquences yoo xam ne mën na laa topp maa ngi ci wax ak yàggu dara rek loo xam ne matul weer benn jigéen boo xam ne ba ma waxee ak moom ba mu dindi ko toog na lu yàgg di doog a gis baax parce que comme hormone yi jeexaguloon ci yaram bi faaw mu am ab diir doo ko gis bi mu tàmbalee gis bi ma koy mujj jot rek mu ngi naan ma fi mu toll nii de li muy gis buy génn day mel ne ay bul yu ñuul kukk moom lay def da ngay gis koo xam ne bi mu dindee bosom dina toog juróom benn weer yoo xam ne dafay gis deret te du taxaw ñenn ñi ñetti weer yoo xam ne deret ji dafay génn te du taxaw ndax yàggaay googu mu yàgg la nekkoon ci biir mu naa ma liy génn kenn xamul lu muy nirool te kooku diisaayu yaram ma ko sonaloon tànk yu métti fu mu toll migraine nangam yu mel noonu moo ko sonaloon sama benn collègue may liggéeyandool boole maa ngi moom ma convaincre ko ba mu jël ci loolu nag li bañ am ci kaadu jeex loolu moom mënu ma joxe exemple yëpp mais benn rek laa joxe ci misaal yu mel noonu te bu ca yàggee tuuti yooyu ma la wax yëpp mën na la caa fekk xaj na nag da ngay am loo daw ngir am loo bëgg waaye léeg-léeg mu jural la loo xam ne si boo ca jotoon di nga ne su ma yëgoon du ma ko def feebar yi ma lim nag ne moom lay joxe mu lañ tuddee les maladies non transmissibles maanaam ay feebar la yoo xam ne kenn du ko wàll kenn ku am cancer pour yow kese lay doon ku am tension wala diabète wala problème rein pour yow kese lay doon doo ko wàll kenn c'est des maladies non transmissibles waaye ay feebar la yoo xam ne si amaguñ ci saafara loolu tamit ko ñëpp bàyyi xel fi mu toll nii da nga dégg ñu ne Sénégal 11000 cas de cancer am na fi ren daanaka 8000 yi dee nañu ña ca des ñëpp deewuñu de mais kenn wéru ci maanaam ñoom dañuy xaar seen bisu dee pour ñu dee mais kenn wéru ci waaw léegi nag feebar bi nga xam ne si boo ko amee leer na la yow boo taqali ko moom da ngaa dee daanaka diabète de type 2 bi foofu la toll tey ji hypertension yi am na fu muy toll dootu ci mën a dellu ginnaaw problème rein am na fu muy toll dootu ci mën a dellu ginnaaw donc yooyu yëpp nag li la ko jural mooy lii ngir lan parfois topp sa bakkan moo la ci jural maanaam sa buntu njur kaay amul benn problème parce que jigéen ji nga xam ne si dañ ko xool médicalement observé ko ba gis ne kii de wax dëgg yàlla yaramam amatul
wax dëgg yàlla benn buntu bu mën a jaar ngir am doom ñu vérifier ko sur le plan médical ba tegal ko wala bu amee doom bakkanam tegu na ci kooku am na mooy ñu ko ma digal yoo xam ne si doom du sos ci moom parce que bakkanam dañuy sàmm duñu sàmm bakkanam ka ñëwagul ki amul benn jafe-jafe ci yi may wax nii nag ndax lan fi mu ko teg mooy nu may dundalee sama doom nu ma koy yoree nu ma koy nangamee yaakaar naa yéen ñi yëngul alxuraan yëpp xam ngeen ne am na aaya boo xam ne si borom ma nga ciy tëkku ñi nga xam ne ñi ngi bañ a am njaboot ngir lu mel nii ngir lan ngir tiit nuñ koy yoree ngir di xalaat fu ñu koy dëkkal fu ñu koy nangamee am na lu leen dig loo xam ne si ci wàllu mbugal ñoom képp ñoo ko moom te bokkuñu ko kenn tey nag danaa ko waxati ko doom ji ngay bañ a am naan bu juddoo lu ma koy yoree lu ma koy nangame kenn ci ñun ba mu nekk ko ne fàttalikuwul ba muy juddu kenn ci ñun ba muy nekk ci biiru bi yaayam fàttalikuwu ko yooyu muy def ngir bañ doom jooju juddu buñ ko defoon moom du juddu dañ ko koo def dañ koo bàyyi mu juddu dañ koo yar jaaral ko fu mu jaar mu dem ba xàmme nekk gu fi dara lu tuuti mu bëgg fee fippu amat fi bopp kattanam di dogal naan kii mooy juddu ak kii moo dul juddu ci diggante bi te bala moo yàgg tuuti moom mu dem bàyyi ko fi gis nañ fi koo xam ne daan wax naan benn doom laayam wala ñaar xam naa ci ñu bari man mii wala ku ma jege sa laay wax